Serigne Mouhamadul Bachir mi nga xam ni mooy wéy juru Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Khadim. waa Serigne Bassirou day kéemaani Serigne Touba. Serigne Bachir waaw mais moog Cheikh Abdoul Ahad ku gën a féete mag. sëñ Bassirou ko mag fuuf. ah. Serigne Bassirou 1895 la gane àdduna. sëñ Abdoul Ahad 1914. kon fukki at ak juróom-ñeent la ko mag. la ko magee. Cheikh Mouhamadoul Bachir ginnaaw sëñ Baara rek moo ci war a tege ci mageel ci njaboot bi Serigne Touba dem ci géej gi la feeñ ci ginnaawam. dégg nga ba sëñ bii bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa ci atum jay sa sin moo jay tubaab yu bon yaa ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy basirun wa nazirun li kulli ra'i sëñ Moussa Ka waxoon na basiroo bëri xam-xam rafet nee leen kaar waaw basiroo bëri xam-xam rafet nee leen kaar sëñ Moussa Ka moo gënoon a rafet ñëpp daa mel ni Seydunaa Yuusufa ci ab taar moo ëppoon ñëpp xam-xam dakaa yomboon maxaarijul xuruuf bi mu amoon jaaxaloon na soodaan jaaxal bii daan Cheikh Mouhamadoul Bachir ku teel a xër ci xam-xam la bi sëñ bii dem ci géej gi fekk wéy juram soxna Faatuma du Maam Jóob di doomu kokki di sama mbokk yore ko ta ganeegul adduna sëriñ bi dafa batale kooku soxna Fatima du Maam yor su ñëwee sama ginnaaw di góor nañ ko tuddee Mouhamadoul Bachir bu dee jigéen nañ ko tudde soxna Xadijatu ci fan yooyu maam Cheikh Rafal soxna Awa Diop Jaxate soxnaam am gan muy doom di góor maam Cheikh Rafal ni tudde naa ko Mouhamadoul Bachir ngir gàttandu Mouhamadoul Bachirum Serigne Touba ñu ne ko lu la ci wóor ndax góor lay doon mu ne xanaa dégg leen Serigne Touba dañu su dee góor ñu tudde ko Mouhamadoul Bachir door a wax su dee jigéen te ñaare Serigne Touba lu mu njëkk a wax la yàllay dogal góor lay doon kon si moom Cheikh Ibrahima Fall. Bachiroo moo mag bu sëñ Touba. tuddee na Cheikh Mouhamadou Bachir. te ñëwagul ngir dëggal waxi sëñ Touba. sëñ Bachir kon ci jamono contexte bu métti ci la ganee adduna. fekk na boobu sëñ Touba di dem ci géej. sëñ bi batale ni suñ tollee ci tànnal ko tur lañ ci war a def sax nañ ma ko lebal su ma ñëwee fay. boobu métti na. waaye tey boo demee logique bi ci nekk maa ngi koy wax léegi. xam ngeen ni 1895 ma jëy sasin ci la sëñ Basiru feeñ ca mooma at la taalif xasida ak Asiru ca moomale at la am sëriñ Basiru Asiru ma al abraari waaw at mooma la am sëñ Basiru waaye bi sëriñ bi demee ba ñibbisiwaat 124 ans après 1895 la fi jaaroon di dem ñu teg ko coono sëñ Basiru gane ci àdduna kon lan moo war a nekk logique bu ko yàllay fay deretu sëñ Basiru ñëw jot fay googu. loo tax 124 ans après 2019 bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan deretu sëñ Basiru toog sëñ Muntaxa ubbi ko fi mu sonne woon bi muy am sëñ Basiru. di Serigne Touba. Cheikh Mouhamadoul Bachir bi mu tollee ci jàng fekk na Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon ci tukki bi 1902 sëñ bi door a ñëw. waaye boobu mu ngi toll ci sóoratul Fathi laqad radiyallahu anil mu'minin ci la toll. yàlla dina gërëm ñi gëm yàlla am nañu ndam lu rëy am ubbiku ci islam ginnaaw bi ñu demee xare jël islam ba dellu si. fa la sëñ Basiru toll sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nee na maa ko jottali sëñ Touba mu laaj ko fu sëñ Basiru toll ci àlluwa ji mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin la toll nee na sëñ Touba daa ree ba kaala gi rot bëñ ñi di feeñ. mu ne na ngeen bég sunu boroom mu ngi leen di tontu ci aaya boobu sama doom ji yàgg ci ngeen di xamee ni kon am ngeen texe ginnaaw bi ma jógee ci tukki bi kon bopp jawaabam boobu mooy jawaabu islam moom Cheikh Mouhamadoul Bachir macha allah Serigne Touba yar na ko Serigne Touba jàngal na ko Serigne Touba jur na ko Serigne Touba gërëm na ko macha allah jox ko ndigalu bind moo bind tey lépp lu ñuy xamee histoire Serigne Touba muy Minanu Baaxil Xaddim Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko bind ci langue arabe ñu traduire ko ci les langues étrangères muy téere bu mag boo xam ni kuy gëstu ci ngay dem Serigne Bassirou daana wax ni du ma nekk xalifa Serigne Touba waaye ñëwuma benn xalifa ndax man kat Serigne Touba ma jur Serigne Touba ma jàngal Serigne Touba ma yar Cheikh Mouhamadoul Bachir Serigne Touba nee na ngeen juboo ak moom ndax gaal gii indi taalibe yi ëllëg aljana
Bachiroo koy dawal kon na ngeen jubóole jubóog Cheikh Mouhamadoul Bachir mu andi leen ëllëg fa may nekk moom Cheikh Mouhamadoul Bachir macha allah borom wilaaya ju rëy la woon mooy magi ñoom sëñ Abdou Lahad 1895 ci la gane àdduna 1966 ci la génn àdduna kon ku yéeme la woon mooy bàyyi sëñ Moustapha Bassirou moo ko njëkk a wuutu 66 ba 2007 wala 6 wala 8 mu génn àdduna sëñ Muntaxa jël xilaafa gi tey sëñ Muntaxa nag yor na cëru sëñ Bassirou yor cëru Serigne Touba sëñ Bassirou tam mooy ki demaloon Serigne Touba ca Saalum ca maamam maam Mariama Bousso ca Poroxaan liggéey boobu moom la ko Serigne Touba sant tey fu màggalu Poroxaan àgg liggéeyu sëñ Bassirou la ci àllu Saalum bi ci jamono bu métti mu taxawu maamam ba bàyyi koog doomam sëñ Moustapha Bassirou kon sëñ Bassirou daal mooy borom taar bi mooy borom mbég mi moo nuru sëñ Touba sëriñ bee ko jàngal sëriñ bee ko yar sëriñ bee ko gërëm sëriñ bee ko binduloo moo daan def islaahu zaatil bayni diggante bu dara yàqu moo ko daan defar moo bari woon xam-xam moo nuru sëñ Touba moo taaru moo dëddu woon adduna moo jur sëñ Muntaxa mi fi nekk tey jaaraama Cheikh Mouhamadoul Bachir am nañu mbégte Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké mu Cheikhul Khadim ñaanal xalifa bi Serigne Mouhamadoul Mountakha yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool ak njabootu Cheikhul Khadim gépp mais